képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV luñ dugal ci dana ko am en exclusivité jërë ngeen jëf. nee na da koo fekkoon ca tool ya waaye nag ñëw gi nii da koo gënal ñëw ci biir mbooloo mi ndax bu ñëwoon ci mbooloo mi du mën a am lii. nee na daa xam fi sëñ Sidi tegoon sëñ Sidi Muxtaar ak fi ko sëñ Sidi Muxtaar tegoon. nee na kenn nettaliwu ko. nee na moo fekke muy wax ñuy wax ñoom ñaar sax lay wax. kon bu lii amee nee na da ciy sant yàlla rek ndax sunu borom la soob mu defee ko nii. nee na diggante sëñ Sidi ak sëñ Sidi Muxtaar nañu jàppantee woon moom ñoom ñaar rek ñoo ko xam. loolee nag bu ñëwoon ci bis bi du ko mën a leerale. nee na li ma ko wax léegi nii tam dégg na ko bu baax mais tey seere la ci. loolee nag nanu ñaan yàlla nañu defoon ak kañu ko mayoon suñ borom def ci la ko soob ñun ñi fi des ñu jéem a sàmm loolee rek yàlla nañ ko yàlla sàmm ba ñu teg ko fu raw fa ko mag ñu tegoon defar nañ lépp ba mu baax ñu bàyyi ko ñun nañ góorgóorlu bu baax te sàmm bu baax fu ci waay nekk ndax fa ñu nekk loo def fii du leen ndax dañoo wax ne boroom xam-xam yi dañoo wax ne nitug yàlla bu la wadee ginnaaw fa mu nekk sunu boroom da koy dolli bët yu bari suuf du ko téye asamaan du ko téye lépp it day fees dell ak yërmande te it nag ci ak njabootam dong lay teg bët yooyee kon la seen xel daal bu baax jërë ngeen jëf. nee na amoon yéene seere si ko fa yewit ndax man nañ ne buñ tuddee jumaa yi njaareem tudd sëñ Issa buñ tuddee armeel yi tudd ci sëñ Baar ba ci armeel yu mujj yi buñ ko tuddee tudd sëñ Baar waaye nag sëñ Sidi Muxtaar moo tax moo am cëru boobu boo xam ne ba ba dee tudd loolu nag daa soli ci ñoom lool mu doon kàddu yu seere yoo xam ne dañ ne woon nañ la ko seere ndax seen baay rek lañ am te xam nañ diggam ak sëñ Sidi Muxtaar loolu nag la ko gën a firndeel nag bañ koy wax fekku def waaye nga yëkkatiwaat sa jëmm ji di jëmmi sëñ Sidi Muxtaar ba noppi di jëmmi sëñ Baara ñëw ba ci kër gi nee na loolu moom njaboot bi xam nañ ko ci seen xol seet na ci yu ndax nag nit buñ ko defalee lu baax daa war a xam ne defal nañ la surtout nag sa ci defa defal la ñu doxoon suñ naar ne man naa leen woo ñoom ñii ñu fekk loolu ndax seere nañ bul benn bu dul ñaar ko Mbacke Kadior TV di intérêt askan wi soxlaa leen yitteel leen ba pare di leen jaamu chaque jour rawatina actualité yi xew ci Touba Mbacke mu leen koy wan en direct da duñ ci dagg dara xibaar yu wér te wóor rawatina fépp ci réew mi actualité ak bépp xew-xewun man di am moo tax nu naa 300 000 abonné mën a réew mépp la yitteel mbokk yi am na site YouTube nanu abonné partagé aimé nu abonneel ko aimé partagé teg ci ndax yitte askan wi képp la Mbacke Kadior TV yemul foofu day photo day vidéo Snapchat bépp programme boo bëggee ñu coffriral la ko ndax équipe bu dynamique bi mu àndal ak matériel bi ñu yoree masàllaa ay monteur professionnel nga mën a jokkoo ak ñoom ci 78 461 67 55 site bi seen site la Mbacke Kadior TV njëriñal askan wi képp la. asalaamaaleykum mbokk yi yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak seen bii di Mbacke Kadior TV à partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci seen bii rek di Mbacke Kadior TV luñ dugal ci dana ko am en exclusivité jërë ngeen jëf.